star. la star. yes. jox ma dem man. Alaaji na nga def nag. maa ngi nii rek yaas. Alaaji tey la lundi. tey la lundi. waaw lundi waaw. tey la lundi ñu jëli suñu xooy. Play Store am Store. suñu xarit Play Store am Store. suñu plateforme Play Store am Store man suñu tubaab bi léegi. ay doomu libu bi. Ibrahima. ila rek. kon mu naan ma dama mën a aaral ku ko gën a mën a aaral amul. Birahim Touré. mais le professeur Siré. Jimi Hendrix. mais yow Siré yow li nga waroon tabaski nga sol. non bii na Fuuta bii na Ndakaaru bi deuxième solo la bi deuxième solo. non dama bëgg su ma àggee Fuuta xale yi naan Siré Ari Siré Ari Siré Ari xale yi nañ ko wax. Siré jur yi sax nañ ko wax. waaw mais jàngat yi nag léegi oui Siré Ari boobu. Siré le maire Siré la le grand-mère. man de boo solee lii tey xaw ma man ginnaaw suba tabaski looy sol. non man amaguma sax damaa nar a redoubler de. ayas. moom mi damaa nar a redoubler de. gisoo kile bi xanaa. waaw damaa nar a redoubler rek. bàyyi wala Birahim abal ma benn. bàyyi dënn bi ngay teg loxo. na nga def yow Fofana ci loolu. sama mag bi maa ngi lay ziar bu baax a baax. loo koy tegee loxo doo wax ne ma. xoolal dënnam bi yow rek man teguma ko sax loxo yow tamit. da nga naan ma xoolal dënnam bi rek. mais na non teguma dama teg nii rek. nag yow daal li ñuy jox ñaa koy laal. ay Alaaji. déet. bu def loolu nag yow tamit. d'accord. eloo xoo fu ñu toll. xuy kay yow laay laaj fu ñu toll. nee na xuy fan lañ toll laa wax. benn heure après tës. kii la la wa. xooy fu ñu toll. suñu xuy. xoo. ay Alaaji. non non c'est ni nga ko prononcé moo gàtt. nan laa wax. da nga naan xoo. waaw mais kon rek taxaw. bu bañ cee yokk bàyyi ma ne xaru kon moo gën a kii. nee xaru fan. boobu nit ñi si. Birahim lii daal boo bëggee dégg dëgg lii bu dee lu am la c'est avéré mais même ñun fii ñuy liggéey seen yi dañ ko war a aj du yoon ñun 6 ñii ñëpp ñu dajaloo fii ay 1700 cas presque ay 2000 cas par jour comme la xewoon France. kaar yi ñuy wax naan xawma ay nañ leen wàññi place yi Samba Koro Ndiaye mais kaar yi waratuñoo daw. marché yi ñu naan ay takk masque ak ñàkk a takk marché ku fa dem laalante. marché dañ ko war a tëj. daral ba nag. daral waaye fii moo gën a néew nit ñin fii du juróom-benn nit a fii ci biir salle bi fi ñu toog nii su dee lii ñuy wax dëgg la nañ ko ñeme matinal bi dañ ko war a arrêté. pour la. place su liggéeyukaay yi ñuy wax naan ay dans l'administration porter des masques dugg na mais presque 2000 cas par jour lu nit ñi di daje. restez chez vous bi. toog seeni kër même toog seeni kër sax dee ko dégg donc nit ñi sax dañ leen a war a wàññi ci biir kër yi comme yow personnel bi dañ ko war a wàññi liggéey dëgg la bu dee li ñu wax dëgg la. niñ ko defee woon bii passé. balaa may dee ngay gis ay nit daan waaw politiciens yëpp ñoo yem Samba Kouri Ndiaye opposition société civile ak pouvoir ñooy dajale nit ñi fii kan moo fi dajale nit ñi dajale nit bu tax ñu naan dajale nit. góor gi. kodul Macky peut-être après Bougane. dama ne. et peut-être. premier waaw moo ñëwaat après di parce que nitu mag yi moom moo fi dajalewaat nit ñu xumb yooyu sinon ay kii rek ngay gis ay kii waaye pour dajale nit yu tax ñu naan dajale nit Macky mooy P Bougane mooy deuxième gars yi bu ñuy wax nañ ko ñeme waaye naan non opposition bi ak nguur ak société civile lan la fi dajale lu mu fi dajale loo xamante ni nii tekki na dëgër këj. kañ la M2D beeg M23 politiciens yi fa nekkoon kon kay société civile nañ leen ca kaccat waaye dajale nit kay boo ko bëggee dégg nañ gàddu mbir mi yéen ko Macky point pour 2 raisons benn li mu fi dajale kenn dajale wu ko ñaar bu ko neexoon ñi dajale nii sax duñ dajale moom mooy jël décision yi léegi ngay lire ci ay journaux ñu naan ay waaw politiciens yi la benn politicien la Macky yaa moom 3e vague point peut-être à la limite après Bougane jël deuxième wax dëgg aussi deuxième variant bi. deuxième variant bi Bougane la tudd sant Gueye premier variant bi Macky sant Sall ñoo fi ne instant bi ñoo fi ne xam nga yéen nag seen wax xam nga lu tax du neex da ngeen di bàyyi xel yenn saa yu bëree bëri mais booy wax ci télé ak rajo aussi bëgg tamit nit ñi vraiment li ngay wax am crédibilité yooyu dëgg ba jotee da nga ko ci ne duut
Macky 2 Bougane. mobilisation yi. ñoo fi mobiliser ci weer wi ñu génn. yow da nga kaa waxee nii. waaw d'accord waaw non c'est bon non c'est bon c'est bon. da ngaa raay raayal wax léegi ñu dem. da cee raay nii rek. alaaji daal yow tubaarkàlla macha allah. Birahim bàyyi ba nga ñëw mu naan ay wax naa ko fii de waxu ko fi dama. ñoo fi mobiliser ñoom ñaara fi mobiliser. variant bi moom bu njëkk bi. heureusement bu nekk ci delta 1 Macky Sall. delta 2. Bougane Gueye Dany. dañ am ngor nag nit ñi dajale ñëpp nañ leen jox ay xar. dégg nga xoo. terminé ne kaa ñëw ak ñun ci. yow bëgg a rey nit ñi ay politiciens. ñaar dong lañ bi Macky ak Bougane ñoo fi dajale nit ñi. yéen a fi indi corona bi. Tabaski 3826 cas. 11 décès en 3 jours. fukki doomu aadama ak ñett. xanaa ñii ñoo jël pee. dégg nga loolu. waaye yow am na lu làqu. cas yi ni mu bëree ci mbas mi. xanaa da ngeen fàtte agression yi ni mu bëree. mooy xanaa da ngeen fàtte tamit njëg yi. mais lépp a nekk en yéex en yokk. flambée des cas. flambée des agressions. flambée des prix. waaye loolu yëpp où est le gouvernement. waaw Macky da ne surtout yéen waa Dakar dafa préciser waxam ji surtout yéen waa Dakar toog leen seen kër bañ a tabaski ji waaye léegi ay ministre am ak ay DG wut ay kaar Sora Malick Gorom la teg ay kaar te moom nee na bu benn kaar génn ay ministre am ci boppam kon ñoo ko défier Macky na wax ak ñooñu Vox Populi ñëw ak ñun ci 3088 nouveaux cas 11 décès mi ngi nii 31 grave lañu wax grave diggante dund ak dee mi ngi nii waaw nii cas communautaire yi moom fi mu nekk nii moom doy na waar tribune sor ñëw ak ñun ci révention mystique la kee nga ca garab ya bomb Balla Gaye nga ca guy ga Ousseynou Dia nee na ko ca Ousseynou Dia xamoo fan la guy googu yow dee la ko guy gi Balla Gaye ñëw tabaski bi daal risque kese la tabaski maam Thierno Dieng nag directeur général hôpital principal bu Ndakaaru nee na daal la gën a jekk te ñu recommandé ko mooy daal toog daal rawatina nag ñi nekk Ndakaaru Njaay jël jóob toog leen seen kër bañ a dem julli ji dégg source a ñëw a ñin ci docteur Ousseynou Badiane a ngin patron PV xam nga lan la wax gis nga mais nee na vaccin yi fi mu nekk nii daanaka sax doomu góor nit ñi dañ koy xëccoo te pourtant bi mu fi bëree nit ñi dañ leen doon wax dem leen ñàkk ji ñu bañ waaw loolu dégg nga regardez son beau frère Sora waaye wayu ki ne lamb bi jegewula foofu Sora ah Macky Sall mi ne nit ñi nañ toog bu ñu génn Dakar Sora Sora mobilisé Sora mobilisé Sora koro Sora kara le soleil yéene kaa ñëw ak ñun ci 3088 nouvelles infections 11 décès 31 cas graves dégg nga loolu yow réew mi quotidien ñëw ak ñun ci Imam Ndaw nee na français nekkoon ci jàppam bi de ñu dundaloo ko loo xam ne ay yëf yu ñaaw man moom ñemee ma cee yegg le quotidien yéene kaa dañu xoolal arrêté redémarrer tous les arrêtés yi nga xam ne ministres yi dañ koo bindoon ak préfet ñoom it seen mais dañ koo dugaloon ci biir trois yi ba ñu poussière dépoussiéré nañu ko pooru masque bi moom léegi fa ñu waxoon ne lañ ko autorisé yëpp biir kaar yi ba ci sax transport privé sa oto bopp boo leen nekkee pluriel ñaar rek sol masque par force lu ko may ma jambal jaañ nee na Serigne Babacar Sy Mansour l'exemple l'histoire l'a donné raison tëj jumaa ak jàkka yi arrêté siyaar yi surtout Alaaji Malick bi ku nekk di wax naka mu tey yemu ca de dafa foofu sax nag joxe ay sarax ak ay ñaan astafirullah asbunallah mu neex mal waxin salaatul fatiha salaatul ala nabi bu ca nekk limba revue de presse bi damaa lim gi damaa lim naa lim gi l'observateur ñëw ak ñun ci waaw kay
gis nga sibiru bi bis bu la dalee fekk fa corona ja professeur Daouda Ndiaye nee na maar day taali kaw te sibiru baa ngi si dëkk bi. maar day taali sibiru gaa ngi ci dëkk bi aéroport moom léegi par force la xoolal Kolda moom seen cas grave yi dañu ko yóbbu Ziguinchor waa léegi li may laaj mooy wàññi ko wala wàññi ko la classe wàññi ko dafa am werante xam naa après dinaa woo Youssou Ndour pour laaj ko wàññi ko le titre du single là c'est wàññi ko ou wàññi ko wàññi ko comme réduire on defal ndànk y a des gens qui disent que wàññi ko comme c'est wàññi ko def demi tour wàññikul wàññi ko mais wàññeeku ñii ne wàññi ko ban la ci man de wàññeeku laa gis wàññi ko laa gis wàññi ko laa gis comme réduire non wàññi ko. waaw dégg bu dee wàññi ko. kii wàññi c'est double wàññi ko waaw. de wàññi ko la wàññi ko man de wàññikul dellul ginnaaw retourné wala wàññi ko réduire wàññi ko réduire laa yow boobu nga xalaat yow yaas wàññi ko. dellu ginnaaw retourné wàññiku naa waaw dama doon ne wàññiku naa wàññi ko ak wàññi ko wàññi ko de laa gis wala wàññi ko comme ku ñuy wàññi. voilà ku ñuy wàññi waaw comme wàññi ko énuméré dëppal ñuy wàññi. énuméré waaw pas compter. wàññi ko wàññi ko non mais le wàññeeku n'existe pas en wolof. tubaarkalla wàññeeku mais u ngay def. déedéet non wàññeeku. waaw voilà non le u. moom mooy u. bu soppee ko u c'est en anglais. mooy wàññeeku. le u day nekk. man de wàññi ko laa gis man comme réduire. Alaaji yow loo gis. man gisuma dara lu wàññi ko. wàññee ko. non ñaar doy na. wàññi ko. troisième moom dañ ko fiy tere. na ko wàññi muy ba pare amet ci bindin bi. waaw dafa war a am espace entre le ko et le wàññi bi. war na mën a am espace. voilà trafic baa ngi nii de gars yi ñu yóbbu bitim réew. defar ay faux papier. laas yéene kaay ñëw ak ñun ci société civile baa ngi nii lay bëgg na taxawal benn task force ngir xeex wàllu mbas mi critique yéene kaay ñëw ak ñun voilà delta baa ngi delta Macky Bougane a ngi nii delta Macky Bougane c'est la tabaski pour Macky Bougane. delta Macky delta Bougane. voilà dégg nga loolu yow foofa na c'est la tabaski pour Bougane Macky ou Macky Bougane voilà variant delta yéen a ko fi indi waaw mu ngi nii de si Malick surtout Alaaji Malick bi l'histoire donne raison au khalife général des Tidianes direct news ñëw ak ñun ci voilà 691 logements Aboubacar Sadikh Bèye dégg nga defaral na ko waa port seeni logement Madické Niang futur président léegi maire moom daal dañ ko testé positif. waaw Madické mais nee na ka am nag moom garaawul ba mu war hospitalisation moom ci wax na ko ci kon sant yàlla ci l'info bi dégg nga loolu dama foogoon ne bàyyi na politique Madické journal bi nee na boo sàgganee xalif bi moom lay jël de pour mu remplacer Abdoulahad Ka kon baax na c'est le maire de Touba Abdoulahad kon moom bu demee toj ka rajax moom Madické man dama foogoon ne sax moom ndar mooy fiyee fam wala waaw xam naa gaa yi nañ dem seen base yi ku ci nekk na dem sa base de bëri na kàngam yi fee bu xante foofu de cité Junxoom mooy base am cité Junxoom waaw c'était Junxoom la bon éleexoo la léegi ñu ñaaxee. ban heure la ñuy dem non tout dépend de Yaas de toute façon man moom 10 heures non moom kay boo paree tës nañ def convoi. convoi la ñuy def. Donc vous êtes véhiculé maintenant. véhiculé wu ma de mais dinaa dugg sa oto ñu ànd dem. man foofu moom dinaa si oto foofu laay dugg. ma si sa bopp laay dugg quand même Alaaji bilaay wax Biray jël otoom Siré. ñun ñett non Siré man ak yow fii ñu nekk nii rek dafa ndaw waxoon na ma laa ñu bëgg a bokkaat léegi nee na Biray yow. waaw kon Biray si oto laay dugg kon fii ñu dem. ma mbay dem ci foofu ma ànd ak Yaas. waaw dëgg d'accord léegi Biray vraiment accompagnement masculin bi moom laa dégg saal. la question kay mooy ñeneen ñi ñeneen ñi non Mansour Diop yor na. Mansour Diop yor. et te su demee yaa cours. demain yaa cours incha allah. ah bon.
mercredi la ñu amul cours. jeudi am na cours jeudi am na cours. non jeudi cours na tamit jàpp. jeudi am na cours lendemain tabaski du fees. jeudi am na cours dañuy liggéey si. non madame la commissaire. si de waxal dañuy liggéey si. dañuy liggéey si parce que da nga dem Fouta moo tax. man sax waroon naa dem depuis kii bi dama ñëw lundi bi. mais xam naa ne. aywa maa ngi dem. waaw ba si kanam après tës ah. waaw après tës waaw. aywa ñu daje bisu sag bi tey la de Arafat. waaw jigéen ñi tey lañ doon siisu di jéem a wane seen bopp. 3 téeméer ci ay at la Adama suñu maam ak Hawa réeroo woon tey la ñu feeñ ci Arafat ñu gindikunti. mbëggeel dugg retrouvaille bi. retrouvaille Hawa au lieu mu wane ne gars yi dama laan na mu di jéem a siisu. loolu laa ko expliqué suba. d'accord bu soobee yàlla. Mamadou Fofana merci Alaaji merci Hadji Mansour di ñëw. Siré. waaw kon ba kañ suba ak jàmm. non dañuy dem. on va voir non dañuy dem c'est sûr dañuy dem Fouta. ah ouais Siré waay waaw d'accord inchallah surtout bon voyage ah Siré. mais merci mais nga respecter mesures barrières yi aussi ah. absolument déwéniti ah. déwéniti à toi aussi. léegi nii dañuy faram-fàccee xibaar yi ànd El Hadji Mansour Diop Birahim